asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi doon laajte Djiouha bés bu ne dinañ leen ci may vidéo bu gàtt insha allah. Djiouha benn bés dafa taxaw ci biir marché bi di waxtaan am benn waay ju ko jóge gannaaw rek ñëw daal di ko mbéj mbéj bu saf. Djiouha daal di ko gestu waa ji tàmbali di ko jéggalu naan ko dama juum, dafa am ku ma la yaakaaroon waaye maa ngi jéggalu bu baax ndax yaakaaruma la woon ne yow la. Djiouha daal di mer na ko déedéet, sa jéggalu bu bari bi yëpp mënuma la koo jéggal ndax mbéj bi nga ma mbéj dafa metti lool. ci la waa ji continue di jéggalu, Djiouha bañ ne du ko baal. coow li bi mu demee ba bari waa marché bi ne ko léegi da ngeen di dem ci attekat bi, su ngeen yéggee moom dina leen mën a atte. ginnaaw bi Djiouha ak waa ji yegsee ci attekat bi ñu ñëw taxaw. attekat bi daal di laajte ñoom ñépp ñu daal di wax li xew. attekat bi waa ji nettalee ba noppi mu tàmbali di xool waa ji mbéj Djiouha ci biiri bët, waaye lim koy xool yépp mu ngi wax ak moom ci biiri bët naan ko Djiouha mi naa la génnee ci ay mbiram teylul rekk. attekat bi noppi lu yàgg mu ne leen léegi yow mi nga xamante ne yaa mbéj Djiouha teg nañ la alamaanu 20 diinaar, maanaam ci xaalis bi ñu naan diinaar teg nañ la ci alamaan 20 dërëm moom ngay jox Djiouha. waa ji daal di wax attekat bi ne ko awma 20 dërëm yu ma jox Djiouha. attekat bi ne ko déedéet, fi mu toll nii daal xam nañ ne loolu ngay jox Djiouha ngir nga mën a génn ci problème bi, waaye ci biir loolu yépp mu ngi xool waa ji ci biir bët ne demal sa yoon te boo ñëwee bul dellu si waat. waa ji daal di ko ne waa baax na, amul problème, léegi dinaa dem wuti 20 dërëm su ma ñëwee ma jox Djiouha. attekat bi ne ko waa demal, Djiouha ngi toog di la xaar. waa ji dem, Djiouha daal di toog diir bu yàgg gisul waa ji. mu continué toog di xaar waa ji diir bu yàgg gisul waa ji. ci la moom Djiouha tamit xelam tàmbali di ñaaw, mu commencé di xalaat ne man ñii dañ maa teg dil. mu daal di jóg ndànk ñëw ba ci weti attekat bi di ko xool. attekat bi di ko xool mu jékki-jékki rek dóor attekat bi mbéj moom tamit mbéj bu tàng. attekat bi ne ko lay def nii, mu ne ko ginnaaw ba waa ji moo ma yoreel boru 20 dërëm, léegi bor bi bàyyi naa ko sa loxo, mbéj ba ma waroon fayu ci moom fayeku naa ko sa kaw, bu andee 20 dërëm yi ngay jël. Oh my God.